Yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy do rek foofa ca diwaan bu Touba mbir mu doy waar nag moom moo fa dal di am rek ab xale bu góor boo xamante ne rek ma ngay wuyoo ci turu Mourtala Diop nag nekk ca diwaan bu jàmm gan la ñu dal di faat ki ko faat nag ne nañ daal ab borom saret moom moo ko dal di faat ci guddik àllarba gi ñu génn mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ne rek daal dinay am ñu fat leen kii di Mourtala Diop nag dafa demoon lekk Touba ci màggal gi nag moom moo ko fa yóbbu woon ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci musiba ba bokk ma bi nga xamante ne rek daal dinay xew foofa ca Pikine Technopole ñaari doomu aadama yi nga xamante ne rek faat nañ leen nag niki démb ñu gis seen néew dañoo amal nag ab retrait d'argent boo xamante ne rek def nañ ko ci seen compte Wave yi ñoom ñaari victime yooyu kook di Abdou Aziz Ba ñu gën koo xam ci turu Dabala ak kii di Boubacar Gano Wali nekk nag jarbaatam ñoom ñëpp nag ginnaaw bu ñu leen faatee ba noppi rek dañoo daal di transféré nag li nga xamante ne rek moom mooy seeni compte Wave nag daal di retiré xaalis bi ca nekkoon yëpp mu nekk nag ñaari nit yoo xamante ne rek faatu nañ foofu ca Pikine Technopole ginnaaw nag bi ñu jëlee seen compte Wave yi retiré nag seen xaalis bi ba noppi mu nekk nag yëf yoo xamante ne rek daal dinañu koy gis ñu fàttali leen rek ñaari doomu aadama nag ñoom ñoo daal di faatu rek foofu ca diwaan bu Pikine mu nekk nag mbir mu doy waar boo xamante ne rek daal dinay xew niki démb ginnaaw bu ñu vidé nag seen compte Wave yi ñoom ñaar ñëpp xibaar bu nu mel nag ñu ngi ko daal di fësal rek niki tey jii yemoo ko ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru août ci atum 2024 bu ñu sukkandikoo nag ci Le Témoin nee na nag compte Wave Abdou Aziz Ba nekk fecckat boo xamante ne daal dinañu koy ràññee lool nañu gën koo xam ci turu Aziz Dabala ak ki nga xamante ne moom mooy jarbaatam bi di Boubacar Gano ñu gën koo xam ci Waali ñoom ñëpp nag dañ leen a gis rek ci ab appartement foofu ca Technopole ñu daal di ñàkk seen bakkan ba noppi rek ñu daal di vidé nag seeni compte laata rek yëf yi di am mu mel ni rek jamono ji signal bi nga xamante ne rek la quotidien d'information daal dina koy joxe ñeel premier enquête bi nga xamante ne rek jot nañoo fësal kii di Aziz Dabala ak jarbaatam bi ñoom ñëpp rek ñi ki talaata nag lañ leen gis rek ñu ñàkk seen bakkan comme ni ko média yu bari rek xamle ñii di seen néew nag dañ leen a jamate ba noppi rek daal dinañ fay gis nag ay traite yu bari rek ci mur yi ak ci couloir ya nekk ci appartement bi waral rek commissariat bu Pikine daal di ci ubbi ab enquête boobulee enquête nag daal dinañ koy jox rek division d'investigation criminelle di dégg ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañu wutali rek màggalu Touba édition 2024 lu toll ci nag 4331 agents nag ak 144 oto yoo xamante ne rek police nationale daal dina koy yóbbu ci dëkk bu sell ba bu ñu bolantee lépp nag police jot na déployé lu toll ci 4331 agents ak 144 oto nag ngir ñu assurer rek kaaraange askan wi ak circulation ci 130e édition grand màggal bu Touba nga xamante ne rek danga cay daal di féete rek départ ki nga xamante ne rek moom mooy Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fondateur mouridisme bu ñu sukkandikoo rek ci APS mi joxe boobu li xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di addu rek wax ci mbir mu doy waar nga xamante ne rek daal dinay wàcc nag kii di Amadou Wagé mi nga xamante ne rek taboon nañu ko sous préfet bu Sagata Jolof moom moo daal di rek ñàkk bakkanam mu nekk xibaar bu naqari boo xamante ne rek daal dinay wàcc ci wàllu administration territoriale sénégalaise kii di Amadou Wagé mi nga xamante ne rek bu yàggul dara lañu ko tabb mu nekk nag sous préfet bu arrondissement Kataba 1 moom moo daal di ñàkk bakkanam ginnaaw buñ ne feebar bu yàgg rek moom moo ko daal di tëral yëf yi nag mi ngi daal di xew nekki àllarba démb yemoo ko ñaar fukki fan ak benn ci weeru août ci atum 2024 ca département bu Diourbel ñu fàttali leen moom nag bi ñu ko affecté Sagata Jolof nag comme sous préfet rek yàggul dara ginnaaw coppite yi nga xamante rek nemmeeku woon nañ ko ci conseil des ministres bi amoon niki 7 août bi 2024 di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xaral ko àjjana. bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci marché yaama neex yi nga xamante ne rek ONAS nag daal di woon nañu ko fay dégg nag yëfe daal ma ngay wér di law bu ñu sukkandikoo nag ci Thierno Alassane Sall ginnaaw ab plainte bi nga xamante ne rek jot nañu ko déposé kii di Moussa Diakhaté nag daal dinay saisir assemblée nationale ak mu Ndiaye Cissé nag ngir mu daal di ci àddu ñeel of nag Bougane Gueye Dany tamit nag ña ngi koy wax rek mu daal di ñëw ci boobu les parquets financiers dañ koy daal di jeexalee nag ak groupe Futurs Médias mi nga xamante ne daal dinay fësal nag
journalu màggal ni ki tey ji mu nekk vidéo boo xamante ne rek ne lañ boobaak léegi def na juróom benni at nag mu nekk ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juillet ci atum 2018 ngir mu jàllale ko nag ci boobu le télé mbir mu nu mel nag la ñu daal di gis rek ni ki démb yemoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru août ci atum 2024 kii di premier ministre bi di Ousmane Sonko ci kër xalifa général des mourides laaj bi samp nag moo di lu tax rek ñu jël ab vidéo boo xamante ne rek am na juróom benni at ñu koy daal di jàllale ci seen télévision boobule jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar